A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. maa ngi siyaar baax mbokk jullit yëpp di leen màggal doo jox seen wàccuwaay di ñaan suñ kàddu yi fekk nañ si jàmm salaam si barke Cheikh Modou Moustapha Fall. fas yéene dikti leen ci ay kàddu loolu suñ borom dimbalee ci maam Cerno Ibrahima Faty Ndamal Daaru ñu fas yéene leen koo diktewaat jëm yàlla tax te liggéey ko sëriñ Tuubaa di ñaan tey daje say tawfeexu sëriñ bi ak ngat na ma goomatam ak njëgal suñu borom ak yërmandeem. maa ngi wax ci jàmbaar yoo xam ne boo ko tuddee tudd sëriñ bi boo tuddee sëriñ bi tudd ko nekk koo xam ne boo ko làmbee ci xam-xam fekk mu géej ci xam-xam lool boo ko làmbee ci ak juddu fekk mu doon ci géej nga làmb ci lawet fekk mu géeju ci lawet ne ko ni ko géej woon ci tabe di boroom xikam di murid saadix di ko xam ne xàq ak la boole woon ak sariyaatu boole sunna su wér-wér ak lislaam ji wér-wér ak ihsaan ak imaan. jàmbaar jooju mooy maam Cerno Ibrahima Faty Ndamal Daaru. maam Cerno Ibrahima Faty Ndamal Daaru ñu ngi feeñ jamono bisu alxamis fukki fan ci weeru gàmmu ci atum 1283 ci hijriya mu toll atum gàddaay ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. loolu nag mi ngi toll ci weeru nasaraan mois d'août ci atum 1866 am na ñu wax ni it 1862 la am ñu ne 1863 waaye li gën a siiw bokk na ci 1866. mu nekkoon koo xamante ne bi mu feeñee jamono la ko waajuram bii di sëriñ Maam Anta Sali féetale ak magam bii di sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. li ñuy wax tooxantal sax wax nañ ni sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim moo ko defal. boo xoolee mbooleem loo xam ne nu ngi koy defal tu tànk buy doog feeñ jamono wax na ni sëriñ bi moo ko defal boppam ba ni mate dal jàng alxuraanu karim. bi mate dal jàng nag wax na ni sëriñ Maam Anta Sali du ko yóbbuwoon su ko ni wax sëriñ ñang boo sëriñ ñang moomu maam si Anta borom gaawaan jaaroon na fa waaye tax woon mu yàgg fa. maam Cerno Ibrahima Faty Ndamal Daaru it naxoon ko saalika moom boo xoolee sax def fa at ginnaaw gi ci la dellu suyee ci sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sëriñ def ci moom alxuraanu karim jàngal ko alxuraanu karim te la ko xam-xam ba mu géej loolu ci xam-xam maam Cerno Ibrahima Faty Ndamal Daaru. boo xoolee wax nañu léppam sëriñ Tuubaa ko defal boppam ba léppam sëriñ bi daa amoon ci moom féetu lool ndax suñu waajur bi di Maam Anta Sali moo ko féetale woon bi mu feeñee jamono.